amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu àddu ci kawteef bi di nag vidéo boo xam ni mi ngi rek jur coow ci réseaux sociaux yi Mame Ndiaye Savon nekk koo xam ni rek dafa siiw moom di jaay ay mbiru xeesal fii ci Sénégal mu mel ni la ñuy fësal ci réseaux sociaux yi jamono ji bokk na ci kon la ñu daal di wax ni rek li nga xam ne nag moom mooy xaj boobee muy àndal moom Mame Ndiaye Savon fi mu nekk nii ñu ni rek dafa daal di tuur ndox nag jëm ci li nga xam ni moom la yore nag tax na loole sax juru coow ndax na mu ko yore ak itamit rek na muy nekkee ak moom mel na ku yore nit loole tax na ñenn ci internet yi mu choqué leen ñuy wax ni nag na mu ko yore kon rek jaaxal na leen te itam jéggi na dayoo. dañuy dem ca Koungheul mu mel ni sax nag ñoo xam ni dañu doon jëfandikoo lii di cocaïne maanaam yamba bi kon lañu daal di teg loxo mbir mi ma nga xew ci dimanche ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre bi ñu génn mu mel ni réseau criminel international bi yëngatu ci wàllu trafic de drogue kon teg nañ leen loxo douane sénégalaise moo def lu nu mel ca noone ñu ni woto ba am na ca ñaar téeméer ak ñaar fukki tablette jëm ci wàllu yamba bi ci xayma mu nekk 18,8 milliards ci suñu koppar tax na kon ñu fësal ko ginnaaw réseau bi ginnaaw itam taxawaay bi suñu nattaango yi di waa Libération ñooñu ko xamal ñu ni mbir mi kon ñoo ngi ko tàmbali ñoom agent yi nekk ca brigade mobile bu douane foofee nag ca guddi rek dimanche bi ngir nag mën a xool liggéey bi ngir mën a saytu ñi nga xam ne kon ñooy def lu naka sudul noonu jëm ci wàllu drogue bi bu ko defee ñu teg leen loxo waaye itam lépp la ñu yore ci wàllu drogue ñu mënu ko nangu. Madiambal Diagne daal di rek xamle ni kii di Abdou Nguer nag nekk chroniqueur bu ñu xam ginnaaw kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati di ko teg ci gouvernement bi moom nag dañu ko rek daal di attaqué maanaam kon paaka lañu ko génneel te ki ko def ñu ni kenn la ci membre rek bu Pastef di Diop Taïf loole nag la Madiambal Diagne daal di xamle ci vidéo bi nga xam ne jamono ji kon mi ngi wër ci réseaux sociaux yi ginnaaw googe mu koy mastaw bu baax moom Abdou Nguer ki nga xam ni mooy Diop Taïf nekk militant bu Pastef kon ñu ni moom moo def lu nu mel tax na sax nag fi mu nekk nii danañ ko rek daal di topp mbir mi dunuñ ko bàyyi rek kon ba yoon def liggéeyam ndax lu nu mel lu ñu ñaawlu la te itam rafetlu wuñu ko benn yoon.